C'est le bon sécurité est une agence qui s'active dans le domaine de la sécurité, garde rapprochée, sécurité maison, résidence, quartier, sécurité événementielle, etc. Notre credo, travail, efficacité. C'est le bon sécurité di ab agence bi yëngu ci wàllu kaaraange muy sa kër muy garde rapproché da nga bëgg sa quartier ñu daal di koy aar ñàkkal lool ba kenn du fa mën dugg ci jàmm ak salaam ngay dox heure bu mu la neexee da nga am si événement bëgg mu jaar yoon fépp foo munti nekk ci Sénégal c'est le bon sécurité def la ciy gunge woo leen ci numéro téléphone bii 77 213 84 60 wala 70 510 08 64 suñu siège mi ngi fii ci Kër Massar cité Apix c'est le bon sécurité seen jàmm mooy suñu yitte. jaar kontaanee jox cër mbokk àdduna jaar kontaanee jox cër mbokk internet c'est le bon TV Kona mbokkum réew mi ci seen chronique ñu naan Kona en live tey nag li ñuy waxtaanee comme d'habitude actualité réew mi mais balaa boobu dañuy joxe bàkk bi ku am ñaari junni yoo mayel ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal c'est le bon TV ñuy bëggee national international ndax c'est le bon àdduna ñoo koy teewee donc di bëggee ñëpp ku lim doo matal ku nu fàtte nag nu baal waaye nag ñu ngi leen di wax ni doolay jën ndox la doolay saxaar raay mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement commentaire partagé kon yéen ñi seetaan bu leen fàtte di abonné waaye bu leen fàtte aussi di partagé bu leen fàtte di wax seen xalaat ndax seeni conseil dama koy soxla mais ñëpp ñu ñuy bëggee nag fi ñuy wooyee fépp ci àdduna ku lim doo matal mais ñu ngi bëggee ñëpp waaye ñu ngi bëggee waa Apix bii ñu dëkk di bëggee bépp doomu Sénégal fu mu mën a nekk si àdduna donc di bëggee ki nga xam ne suñu xarit la suñu doomu ndey sëñ Abdou Khader sama turando borom Bagdad optique nekk fii ci cité Apix defar ay lunettes yu rafet nekk jeune ambitieux gëm liggéey kon sëñ Abdou Khader sama turando borom Bagdad optique moo ñu jox verre yu rafet yi verre yi ñuy sol yëpp moo ñu koy jox kon sëñ Abdou Khader maa ngi lay bëggee ndax dompat si sot la bokk yéen a ngi ciy jàpp yéen ñëpp kenn ku ne yaa ngi xool loo ñu mën a jàppalee loo ñu mën a bégalee loo ñuy defal teraanga pour lépp lu ñuy def mais ngeen xam ne li ñuy def defalu leen ko suñu bopp lañ koy defal suñu responsabilité lañ jël ci lépp loo xam ne day dox ci réew mi ñu xam ni doomu réew mooy tabax réew muy don de soi pour la patrie. donc nag Sadik tey du ñu sori du ñu yàgg injustice bi nga xam ne mu ngi am rek ak diabolisation bi nga xam ne mu ngi am injustice nag bu ñu koy wax mooy dafa yaatu donc tey rek dañu xëy dégg ni ma dégg Moustapha Diop mu ne. Le journaliste d'investigation wala le journaliste bi nga xam ni si droit lay ëpp lu muy wax di wax ci wàllum yoon di yee nit ñi mooy kiy def balance muy Pape Ndiaye ci Walfadjri dañ ko indil convocation waa sûreté urbaine ñoo ñëw indil ko convocation je pense que sax maa ngi dégg ñu naan est-ce que il n'est pas placé sur garde à vue xaw ma nag c'est pas avéré mais dégg naa Moustapha Diop moom nee na indil nañ ko convocation bi te convocation bi si loxoom lañ ko teg moom Moustapha Diop en tant que directeur programme la ci Walfadjri donc ñu koy masawu moom Pape Ndiaye ndax Pape Ndiaye moom je pense que bu fekkee ni nit ku bon ngay seet wala nit ku jubul defe naa du Pape Ndiaye ngay jàpp ndax Pape Ndiaye li muy def dafa am solo ndax moom ñëpp ndaw yëpp peut-être amuñu sensu dem jàngi droit am na ñu dem ba ni am maîtrise mais jànguñu droit am na lu bëri xamuñu ko ci yoon Pape Ndiaye tax na ñu bëri xam nañ lu bëree bëri ci yoon maam li muy def sax état moo ko waroon def maam li muy def pour conscientiser nit ñi ñu xam crime yi xam dégâts yi xam délits yi xam lu nekk loo def loolu ci mën a fekk xam say droit xam sa àq xam say liberté ndax pour société mën a dem il faut ñëpp xam parce que dañ ne nul n'est censé ignorer la loi kon Pape Ndiaye li muy def pour man état daf ko ci war a dooleel mooy di yee askan wi ci crime yi di yee askan bi ci délits yi ngay xeeb ak détails yu sew sewaan man mii di wax ak yéen bëri na lu ma xam ci wàllu yoon Pape Ndiaye moo tax ma xam ko ak équipe bu balance boobu muy def révélation yi muy def aussi da ngay xam ne ay sources yu wóor la koy defee di wax ku maandu la nag ndax lu ko wóorul sax du ko wax lépp lu mu amul information bu leer Pape Ndiaye du ko wax Pape Ndiaye li muy xam lépp sax du ko wax même boo koy déglu da ngay xam ne kii li muy xam yépp du ko wax parce que il est assez responsable mais nag doo xam parce que pour man kaso bi waruñu ko remplir avec des gens yu nga xam ne ils ont des gens honnêtes te ci nguuru Macky Sall ngay gis nit ñoo xam ne duñu rey sax mbóot nit ñoo xam ne dañu innocent ba boo leen déggee xam ne ñii ay innocent lañ nit yu jub nit yu wóor la ñuy jàpp di leen tëj mais nag bu ñu xàddi ndax kàddu bàyyi Sidi Lamine Niass ga ndax damaa dégg Moustapha Diop mu ne Sidi Lamine bu mu saan wax ak ñoom ne leen du ma seen patron c'est le peuple sénégalais qui est votre patron ngeen xam ne Walfadjri
képp ku ñu fa laal rek jàppal ni sunu njaboot la parce que Sidi Lamine moo ñu dénkoon Walfadjri kon Pape Ndiaye jàppuñu ko nañ jàpp ñi Sénégal gépp la ñu jàpp bu ñu bëggee bundu xatal Walfadjri wala kenn si njabootu Sidi Lamine Niass nañ xam ne wala kenn ci njabootu Walfadjri nañ xam ne Sénégal gépp lañ bëgg a bundu xatal kon nañ xam ni Pape Moustapha Diop aussi nee na Sidi Lamine da leen doon wax ni dénk naa leen yàlla dénk naa leen le peuple sénégalais kon ñun ndaw ñi ñun sénégalais yi bu ñu seetaan mukk kenn si njabootu kenn sax ñu war ko lor waxuma laak nag Walfadjri bi nga xam ne très privé la mu jël féetale boppam askan wi seen patron ne leen man duma seen patron askan wi mooy seen patron kon nañ xam ne Pape Ndiaye lu ko woqi rek daf ñuy xuri kon Macky Sall na bàyyi li muy def justice bi na ngeen bàyyi li ngeen def bu nu xatal nit wala tee koo wax di ko téye police wala di ko téye gendarmerie teewul mu def liggéeyam ndax journaliste dafa war a génne xibaar boo xam ni kenn boo nekkul journaliste doo ko mën a xam di wax nit ñi loo xam ne moom moo ko mën a xam ndax métier am la journaliste du sol costume bu rafet présenter émission wane ay réalisation Macky Sall pour loolu kese du journalisme li RTS di def du journalisme li Jambal Diagne di def wala Racine Talla du journalisme mooy yow lépp lu neex nguur nga yor sa xalam yor sa guitare sor sa caaya ju rëy di xalamal nguur di ko feccal waaye ñi nga xam ne ñoo ngi génnee lu gën ci askan wi di wax jafe-jafe askan wi di wax li nga xam ne askan wi war nañ koo xam te xamuñu ko ñu bëgg leen bundu xataal man nag li ma gis mooy Pape Ndiaye dernière émission am bi mu def Sadik laa jàpp ni moom lañ ko bëgg a bundu xatalee parce que bi Macky Sall demee chamboulement bi daf cee wax ay déclaration yu am solo mu wax benn juge defe naa bu tudd xaw ma bàyyi ndee na nan mu ne juge bu honnête la magistrat bu honnête la bu nanguwul ku ko nguur teg ko pression mais dañ koo sax affecté maanaam fa mu nekkoon dañoo jël sax koo xam ni moom moo ko rawoon maanaam dañuy jël sax si magistrat bi ñoo xam ne yow yaa leen raw ñu jël ko tegloo si sa kaw ndax ñoom dossier politique yi dafa am seen i magistrat ak seen i juge spécial yoo xam ne ñoom lañ koy bëgg a teg seen loxo mu def si révélation yu am solo ma yaakaar ni fi ñu jëm moo tax ñu bëgg a noppiloo Pape Ndiaye comme ni ñu def Pape Alé Niang mais Macky Sall même bu ñëpp noppee les sénégalais ont conscience xam nañ li nga bëgg a def lépp même boo noppiloo képp ku nar a wax même boo fàttee turu yëpp du tee yàlla moom mooy indi leneen boo xoolee yonent yàlla Moussa tey dem na ba njabarkatam yi dañ koo xamaloon ni ko yow mii de Moussa ki lay doon góor lay doon kii daaneel sa nguur góor lay doon yonent yàlla Moussa ba muy juddu maanaam avant moo juddu Firawna dafa décréter ne képp ku juddu di liir nañ la rey képp ku juddu di liir nañ la rey boo xoolee sa sam benn xarit da koy wax ndeysaan mbay logique mu naa ma konaa xanaa xamoo ni boo gisee ñun góor ñi jigéen ñi ëpp ñu ñun ñoo leen ëppoon ndax ñoo leen jur waaye boo gisee ñu ëpp ñu maanaam la Firawna reyoon ba tey la yàlla mënagul maanaam la yàlla remplacé wul maanaam Firawna boog li mu bëgg wax ci farce la ko waxee mais li mu wax dafa nuru dëgg mu ne Firawna moo wàññi góor ñi ñu bari moo tax jigéen ñi ëpp ñu mais jigéen ñi normalement waruñu woon ëpp góor ñi comprendre ngeen kon donc loolu rek dafa wane ni kon Firawna rey na ay liir yu bëri ngir sàmm nguuram mais teewul liir ba nga xamante ni moo ko war a jëlee ci nguuram teewul bi yàlla bëggee mu dund dafa dund te circonstances yu metti yàlla yaayam jur ko bañ ñu rey ko mu teg ko ci kaw ndox mi di daw ba teeree ji buntu kër Firawna jabaru Firawna gis Moussa bëggal ko boppam léegi Moussa moo war a daaneel Firawna te Moussa moo taxoon bañ Moussa judd moo taxoon muy rey ay innocent rey ay liiru innocent yu bëree bëri léegi te teewul Moussa judd na màggee kër Firawna lekk njëru Firawna ba toll ni Firawna yàlla roof ko doole puissance mu daaneel ki nga xam ne mooy Firawna kon Macky Sall même boo jàppoon ñëpp tëj ci kaso bi jàpp ñëpp bundu xatal yàlla sunu borom moom mooy génnee benn peppantaan boo xam ne dafay ndaw lool muy comme Moubarak nga xam ne demoon na ba am doole demoon na ba nga xam ne ay renseignements généraux ay takk deram dem na ba toll ak population bi mais teewul tey bi ko yàlla waree daaneel benn étudiant moo am lu ko naqari mu taal boppam foofu la nguuru Moubarak daanoo kon nguur guy jeex buy nee na comme Thione Seck lu muy woy rek bàyyi Wally Seck ne wërsëg bu dee ñëw bu mu fàllee koy ñoddi waaye bu demee bay dem ceenu bato mënu koo téye nguur it noonu la mel nguur buy ñëw lu ndaw mun na parce que Macky Sall mii ku ko waxoon ni en 2000 wala en 2004 wala en 2005 bi Idriss Seck di nekk patron am tey ku ko waxoon ni dina dem ba nekk chef de l'état du la gëm mais yàlla moo dogal loolu yàlla mi dogaloon loolu nag jugewu fi te du tuxu te yàlla moomu bu dogalaatee Macky Sall da ngay jug ci nguur gi te dogal na ko sax ndax 2024 mënatoo fee nekk lu ëpp 2024 pexe boo mënti teg du tee wallahi mënatoo fee nekk au delà de 2024 kon bàyyil nit ñi def seen liggéey ndax bàyyi ku tooñ moo gën nga jàpp ku deful dara tëj ko ci kaso bi ku xam lan mooy kaso ku xam lan mooy juge waroo jàpp ay innocent di leen bundu xatal di leen toroxal yéen magistrats yeeg juge aussi bàyyi leen xel seen tëraayu bàmmeel kon ni ko Alaaji Abdou Aziz doon waxee bàyyi leen xel
amaana laa ëllëg bu yaa ngeen jàkkaarloog seen borom ngeen xam lan ngeen koy mën a lay. Macky Sall dafay jóge te yéen da ngeen fiy des Macky Sall daf fiy jóge te yéen da ngeen fiy des keneen dina ñëwaat ñi ngeen di bundu xatal nii xamoo leen ñooñu ñooy ñëwaat nekkaat président war leen a jiite ndax Macky Sall mii façon bundu xatal bu nekk bundu xatal nañ ko te ba mu bëggee waree doon nguur boobu amul police amul gendarme amul dara teewul bi mu waree doon nekk président daf ko nekk. kon bundu xataalaate ak jaay doole ak nappe ak répression ak insolence ak diabolisation wallahi bu fekkoon moom mooy tax nguur doo ko ñàkk kon Ablaye Wade du fi jóge wala jël xaalis di ko xëpp. kon na ngeen xam ni Pape Ndiaye moom ngeen jàpp innocent la te Pape Ndiaye boobu liggéey bi muy def liggéey bu baax ci askan wi la liggéey boo xam ne mu ngi yee askan wi nga xam ne am na crime yu ndaw ndawaan yoo xam ne moo la daan yóbbu ci yoon sax booy déglu Pape Ndiaye di nga ko moytu ba du la dugal kaso ndax ñun ñu bëri dañ daan dem ci maquette jënd portable. Pape Ndiaye moom laa njëkk a dégg mu ne boo demee maquette nga jënd portable maquette ba nga jënd def portable defaluñ la facture bu fekkee ne borom daf ko sàccoon ki ko sàcc daf cee def crime tey bu ñëwee tey bu ñu la ci jàppee yow da ngay tëdd kaso ba pare crime bi nga xamante ni moom lañ defee portable maanaam ki ko sàcc crime boobu yow lañ koy teg ba ñuy gis borom bu ñu gisul borom mun ngaa tëdd 10 ans ci kaso bi te loolu ndaw yu bëri xamuñu ko woon ak yeneen ci wàllu loi kon Pape Ndiaye liggéey bu rafet lay def moog waa Balance ak Walfadjri kon maa ngi ñaan Macky Sall bu fekkee ni dafa nekk sa xel téye Pape Ndiaye ngir yàlla ngeen bàyyi ko ndax loolu jëmalewul kanam journalisme liberté de la presse loolu romb na ko suñu démocratie réew soxla na lu mel soxlawul ñuy yenn actes yu mel nii. deuxième partie bi nag c'est-à-dire dañ dégg ne Khalifa Léona Niassène dafa tere Ousmane Sonko mu ñëw julli si foofu bi ma ko déggee nag jaaxal na ma lool ba ci kanamu yàlla mais comme yàlla tey dafa baax ñu tey recueillir ay information parce que kuy wax ci penc ñu di la déglu balaa ngay wax da ngay am tous les versions ñu def suñuy investigation déglu ay nit mais teewul am nañ xibaar bu baax buy wane ni Khalifa Léona Niassène bi décret bi génnewul ci moom nekkul moom moo interdire Ousmane Sonko waaye doomam ak lobby yi nga xam ne rek ñooy nekk ci buntu kër sëriñ si di fa nekkal nguur comme temps bu njëkk ba rek ñu naan nekk ci buntu kër sëriñ si di fa nekkal nguur ba nga xamante ni tey moo tax Ahmadou Mbacké waxoon ni borom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ wuy tag ci kaw neefere moo tax Serigne Touba Xaadim Rasul sunu yaakaar tey ak ëllëg ki nga xam ne mooy borom jaari batu maraaxib borom sindini nga xamante ni moom rek la nuy tiitaroo nga xamante ni tey dafa taxawoon ñu bëggoon ko booleeg Lat Joor pour mu àtteel ko xaw ma ban buural ci mu ne moom du def loolu benn buur rek lay mën a jëflanteel muy boromam te borom xam-xam ci buntu kër buur mu ngi mel ni weñ bu tag ci kaw ay neefare kon tey pouvoir bi li taxoon Serigne Touba wax loolu xam na ni nguuru àdduna ak Serigne ak ki nga xam ne yàlla lay topp bu ñu jaxasoo weere du baax ci baadoola bi looloo tax mu nekkoon ci côté baadoola yi nekkoon ci côté néew di doole yi te njabootam gi yëpp loolu lañ mosoon a taxawee boo xoolee Baye Niass boo xoolee ki nga xam ne mooy sëñ Alaaji Malick nga xool suñ kilifa diine yëpp képp ku ci mosoon taxaw ci kanamu askan wi ngay taxaw nekk la voix des sans voix comme ni ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon mais nag léegi méthode bi nga xam ne nguur yi jël nañ ko mooy dañuy am ay pion ba ci biir kër sëriñ yi kon acharnement bi ñuy wax ci Ousmane Sonko rek dafa ñëwaat moo tax ma naan Ousmane Sonko yedd yërëma ko gën Ousmane Sonko li ñu koy teg ci réew mi Sénégal dafa doy sëkk même bu juumee war nañ ko mën a baal ndax metti na yaroo cim réew màggee cim réew laaj nguur dong bëgg am ambition kese tax ñu lay teg ay natt ñu lay toroxal ñu lay tuumaal di jël sa vie privée di ko teg di jël ay nit sax yuy def saatu neen wala yuy sol yëre yu ñàkk jom ñu jël sa photo teg ca loolu ba politique des politiques ba tey kenn luy Ousmane Sonko di dund wallahi kenn musul dund lu mel noonu ci wàllu politique ci wàllu diabolisation soo waxee ñu jël say wax dagg ko soo nee xale yi ñoo ngi naan sax man la ñu bëgg man la ñuy topp ba naan ku dee sa yaay juraat waaye nee naa leen sax kenn du ci dee ndax duñ fa egg ñu dagg wax bi génnee ko ne Ousmane Sonko nee na xale yi génn leen ndax ku dee sa yaay juraat te Ousmane Sonko waxul loolu ay combat cité la booy waxoon loolu kenn ampleur wul ko dañ ko daan sax challenge mais Ousmane Sonko dafa ne sax loolu du ci am mais ñu dagg loolu yëpp daal di jël indi loolu teg di ko ci xas Ousmane Sonko ne am na ñoo xam ne ñu ngi wër di yàq sama der naan su ma faloo gàmm dootu fi am màggal dootu fi am soirée dootul am kenn dootu fi sol mini waaye ñooñu dañuy yàq sama der ndax man lu sama yoon ci soirée jàmbur lu sama yoon ci baalu jàmbur gàmm dootu fi am màggal dootu fi am Ousmane Sonko waxul loolu dafa ne nit ñaa ngi koy tuumal loolu ñu dagg ay waxam daal di teg loolu ne Ousmane Sonko ma wax loolu ak yeneen tey nag ñu jékki-jékki sëriñam dem gis sëñ Muntaxa yàggul dara fan yi toog ak moom di waxtaan ak moom nit ku nekk ci kër sëriñ sa no moom dafa ne ma man la doomu sëñ Muntaxa xam nga man loolu la ma wax
kooku jël xaw ma nan la tuddati photo vidéo génn ne sëñ Mountakha nee na Ousmane Sonko bàyyil tooñ waxal sa njaboot ñu bàyyi tooñ te sëñ Mountakha waxul loolu sëñ Abdou Mbacké génnagul sax ci waxtaan ak kilifa gi ñu génnee message yooyu. kon ñi naan dañuy ñàkk teggin sëriñ bi man dama jàkk ni ñi ñàkkee teggin sëriñ si mooy ñi nekk ci njabootu sëriñ si nekk ci kër sëriñ bi ba pare nekkal fa nguur ba pare mu jaral leen sax ñuy naral sëriñ bi ngir neexal nguur. defe naa ñooñu lañ war a condamner au lieu que ngeen di jaxase ñun ñii di wax ak njabootu ñi ngeen féetale njabootu Ousmane Sonko di leen diaboliser naan ñun dañuy xeex nguur ñu dañuy xeex sëriñ si dañoo ñàkk war ma sëriñ si te ngeen gis Macky Sall mi nga xam ne moo taxawoon ne sëriñ yëpp ay citoyen ordinaire lañ nangu seen oto nangu seen passeport diplomatique jël fi ay sëriñ tëj ci kaso bi ay sëriñ mu tëj fi ay nit tamit ay sëriñ woo ko téléphone ñaan ko woo ko ñaan ko ne ko bàyyil ñi mu ne du leen bàyyi Macky Sall moo jël Souleymane Jules Diop saagakatu sëriñ bu gën a mag ci Sénégal indi ko Sénégal fal ko ministre ba léegi nii mu ngi ci biir palais bi muy doog a ñëw Sénégal sax waa BIP la ko booleel ñu koy garder ndax saaga yi mu daan saaga kilifa jàmbur yi Macky Sall décoré ko indi ko teg ko ci wetam ak ñeneen ku lim doo matal waaye Macky Sall moomu tey moo am ay pion ci biir kër sëriñ si ñooñu jàpp Ousmane Sonko di ko diaboliser di ko jaxaseeg mag ñi ndax la xewoon Touba firnde la waaye lii xew tey lew na ñaseen ku toll ni Ousmane Sonko ak ni mu toll si réew mi ak ni mu nekkee taaliba doon ndongo daara jàng alxuraan wattu alxuraan di défendre diine wax programme bi mu am ci tarixa kenn amu ko nee na su ma faloo sama programme damay voté ay budget damay woo sëriñu daara yi woo tarixa yi ñu toog ñu am ministre de religion ñuy waxtaan ci seen manifestation yi ñu ko programme nga xam ne heure bu nga xamante ni tey ñoom ñu ngi am seen manifestation yi kenn ku nekk lay sa wàll lu la état war a jox du Ousmane Sonko moo koy génne ci poosam wala mu yëkkati ay valise di ko jox déedéet c'est l'argent contribuable dinañ ko jaaral ci yoon ba alal jooju kenn ku nekk da nga ca jot la nga moom te du ngeen ma ci gërëm man Ousmane ndax joxuma leen ko ndax askan wi moo ko moom te askan wi kenn ku ne da nga am sa diine te sa diine boobu bu événement am jotee dañ état bi daf cee war a dugal alal boo xamante ni c'est au nom des talibés nga xam ne day mel ni genre addiya boo xamante ni talibé yi si seen argent contribuable moom la ñuy jël di ko jox état bi pour seen pas-pas yooyu muy pas-pasu diine l'islam muy chrétien muy gàmm muy màggal muy lu mën a doon xanaa kii moo wàccoo ak diine Macky Sall mii di leen wax ni moom moo bëgg diine mook ministre mi Macky Sall Abdoulaye Wade sax defoon na fi ministre de la religion defe naa Bamba Ndiaye la ko faloon defe naa génn na àdduna sax mais Macky Sall lan la defal diine lu dul jël alalu Sénégal bi nga xam ne ñoo ko moom bu gàmmu amee mu jël ay mallette di leen ci ger boobu mu leen di ger nag moo tax tey ay nit nekkal ko foofu ndax alal ji mu leen di jox dañoo jàpp ne Macky moo leen koy may moo tax ñu koy rendre service il faut ngeen bàyyi xel loolu maanaam bu ngeen gisee doomu sëriñ si wala ñu nekk ci biir sëriñ si wala bëkk néeg yi nekkal fa nguur alal ji leen Macky Sall di jox dañoo jàpp ne Macky moo leen koy may Sonko nag ger boobu la bëgg a éliminer tey su falu woon tey kenn du naral kenn parce que ku ëmb sa sunguf ëmb sa kersa koo logal mu logal boo leen gisee gars yi di défendre Macky mu jaral leen ñuy tuumaal seen kilifa yi parce que imagine nga nekk biir kër sëriñ nga ni man sëriñ bi moom moo ne nangam ak nangam ngir bëggal Macky Sall te sëriñ bi waxul loolu kon yow yaa ñàkkee teggin sëriñ bi yow yaa waxal sëriñ bi li nga xam ne waxu ko surtout nag loo xam ne mën na jural ay noon sax sëriñ bi dina tax ay taaliba sëriñ bi sax jàppante ci foog ni sëriñ bi moo ko wax te sëriñ bi waxu ko xoolal tey doomul Khalifa Léona Niassène bii moom ñi mu àndal Macky Sall war na leen jalal ñuy tuumaal seen kilifa di waxal seen kilifa loo xam ne amul dem ba génnee communiqué ne xalifa bi moo ko wax xalifa bi moo ne Ousmane Sonko bu mu ñu ak julli nan la nit mën a teree julli Ousmane Sonko keroog génn na këram police ak gendarmerie ne ko doo julli ji tey mu ne day dem Léona Niassène di taalibe ne damay julli ji ñu bind communiqué faux communiqué tuumaal ko xalifa bi ne ko bu mu julli ji waa kon yéen ñii ñëpp di wax Ousmane Sonko kat moom ñëpp a yem kenn bundu xataalu ko mais li day wane ni Ousmane Sonko li tax ñu di ko défendre mooy dañoo gis ni dañ koo bundu xataal dañoo gis ni dañoo jël ay àqam dañoo gis ni président dong laa wax laa bëgg a nekk jubbanti Sénégal dong la wax la bëgg a nekk ñu koy mu jaral nit ñi ñu di ko tuumaal nguur gi tamit lii yëpp day firndeel ni nguur gi moom mooy comploter Ousmane Sonko moom Ousmane Sonko su ne man Macky Sall moom mooy comploter dafa leer tey xoolal jiñ nañ ko fi viol Mame Mbaye Niang lii même léegi kër sëriñ si dañ fay dem di ko tuumaal di ko jaxase ak sëriñ si da ko doon wax gars yi duñ di ko weddi mais lii rek da koy firndeel barki démb li xew Touba firndeel na ko tey li xewaat fii Léona Niassène firndeel na ko ay kilifa yu bokk ci Niassène gi ñoo génn ne xalifa bi waxu ko te mosu koo wax ay doomu xalifa bi ak ña nekk foofu bëggal lu neex Macky Sall ñoo tere Ousmane Sonko mu jëw julli si Léona Niassène te jumaa di jumaa yàlla néegu yàlla Léona Niassène di këru yàlla moom Sénégal moom àdduna Baye Niass di nitu yàlla
liggéeyal yàlla liggéeyal Rasul laay sëriñu daara kilifa diine bu toll ni Ousmane Sonko nga xam dafa jàng alxuraan wattu ko même citoyen bu ordinaire bu ndaw a ndaw waruñu koo tere mu ñëw jul si waxuma nag Ousmane Sonko ni mu mel ci biir réew mi léegi lii nii moom mooy metti suñu xol yi ba tax ñun ñi nga xam ne injustice la ñuy bañ moo tax ñu taxaw ci ginnaaw Ousmane Sonko di ko dooleel di ko jàppale parce que dañoo gis ne dañ koy bund xataal dañoo gis ne dañuy jël ay àqam dañoo gis ne dañ koo bëgg a toroxal te lenn rek la def lu dul damaa bëgg a jàppale Sénégal li Macky Sall bëgg loolu laa bëgg dafa jiite réew mi man it damaa bëgg a jiite réew mi ñëw dimbali sama réew waa lii lan moo ci nekk ci lu ñaaw lii lan moo tax ñu mën ko ci bëgg ko cee rey kenn mënu laa wax lu ko Ousmane Sonko def même ñii tey def communiqué tere ko Léona Niassène muñ boo leen laajee lu leen Ousmane Sonko def mënuñu la koo wax Macky Sall sax boo ko laajee lu leen Ousmane Sonko mënu la ko wax parce que Ousmane Sonko defu ko dara dafay opposé wu te opposant da ngay xool lépp loo xam ne arrangé wul nguur ak lépp loo xam ne mën na laa may yow nga am baatu askan mi nga koy def loolu c'est la règle du jeu c'est les règles du jeu maanaam politique bi loolu bu si génnee politique amatul il faut mu am ñuy gouverner am ñuy opposé te sax gouvernance yu mag yëpp république yu mag yëpp démocratie yu mag yëpp dañuy ñaan yàlla am opposition bu forte parce que une forte opposition dafay dëgëral démocratie mais Macky Sall da lay wan ni du démocrate bi mu fi toogee li mu njëkk a wax mooy je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression wax boobu ba mu jibee rek ñu war a xam ne kii du démocrate te réduire opposition bi lu mu ko mënee rek mooy côté justice lay instrumentaliser toroxal leen te def na ko ci Khalifa Sall def na ko ci Karim Wade def na ko ci ñeneen ak ñeneen kon nag gars yi mbir yi leer na nañ xanaa nga gëmm say bët ci dëgg lii leer na ni Ousmane Sonko dañ koy bunduxataal leer na ni Ousmane Sonko dañ koy tuumaal léegi nag ñun suñu jugee wax ñu ne xale yi dañoo réew dañuy saaga sëriñ si te ñun saagawuñu sëriñ si waxuñu sëriñ si lu ñaaw waaye ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir sëriñ si ba pare di tuumaal sëriñ yi defe naa ñooñu la ñu war a condamné ñooñu la ñu war a jaxase dama ko waxoon fi keroog jël nañ kilifa diine yi ak sëriñ yi def leen instrument boo xam ne dañ koy goree ay bopp comme ni Macky Sall defee justice bi instrument defee tarixa yi aussi instrument pour gor ci ay bopp opposant parce que dem na xool justice bi xam ne justice bi dina metti lool pour sénégalais yi naan nañ ko foofu dina metti lool pour bunduxataal ci Ousmane Sonko wala mu tere ko ba nekk candidat wala mu liquider ko léegi nag fi mu toll nii li muy tànte mooy ci biir kër sëriñ si la bëgg a dem di fa daggee bopp Ousmane Sonko te Ousmane Sonko weesu na ñu koy jaxaseeg sëriñ yi parce que Ousmane Sonko mbiram leer na te ñi ko topp aussi ils sont entièrement intelligents weesu nañ ay nax bépp xibaar bu ñëw dañ koy saytu te dinañ xam Sénégal weesu nañ benn xibaar dikkal leen 20h minuit RTS tëj RTS moo fi doon nekk di la dox ay faux xibaar bu minuit mu tëj nga yem ci loolu ba subaat lu mu la waxaat loolu ngay gëm léegi le monde est un village planétaire askan wi yeewu nañu njàccaar nañu Macky Sall ñemeel opposé ñemeel pensée bi nga xam ne day diverse ku nekk wax xalaatam ndax loolu nga def ba falu may waxaat képp ku nekk ci ginnaaw Ousmane Sonko nga gën a dëgëraat sa taxawaay man mii def nañ ma ko nee naa leen dañoo jël instrument bi ñu naan tarixa di ci dog ay bopp ku mel ni tey Mamadou Dia tarixa yi la ñu utiliser woon tey ba li ko dal ko boobu mooy continuité la rek dañu jël tarixa yi ñoom politiciens yi nga xam ne Machiavel lañ gëmuñu sax tarixa yi gëmuñu benn diine moom la ñu jël di ko instrumentaliser di ko bëgg a daggee ay bopp politiciens man mi wax naa fi nit génn taxaw naan konaa li mu wax sëriñ si di ko ngandal ku ko déglu da ngay foog ne man damaa wax lu rëy te billaahi waxuma lu ñaaw saagaw ma ndax ñun dañ ñoo yar dañoo doon ay taalibe duñu wax dara lu ñaaw waaye suñu xalaat dinañ ko wax ñu bëri dañ naan man li ma dégg mobile di man dama leen wax sax leen day est-ce que déglu gars yi dañ lay laaj est-ce que déglu même comme na ko ma ko wax léegi mu ne am na ko fi ñëw léegi mu ne ma gars yi de li ñuy wax sax dañ naan est-ce que bu ma ne leen est-ce que déglu ngeen ko danaan non dégluwuma ko man diw rek laa dégg muy wax ni lim ko wax maanaam loolu lañ ciy jublu dañuy ñëw ne yow yaa wax lii léegi te fa yow a egg du man eggu fa yow mënoo demaat fépp daal di ne man waxuma lii loolu lañ ciy jublu moom lañ def keroog noobul jël ay photom taf ko boole ko audio boo xam ne waxu ko audio boo xam ne dafay wax lu ñaaw ci Baay Faal yi day wax lu ñaaw ci tarixa yi ñu jël audio bi taf ci photo ki nga xam ne mooy noobul jaxase ko ki nga xam ne mooy Baay Faal yi bañ taal otom te buñ jotoon ci moom it noonu lañ koy rayee ngir yàlla gars yi honnête leen su ngeen amee ay adversaire wala ngeen bañ nit wala ngeen di politique wala dara mais wàcc leen ci champ politique bi ñu jaayante ko foofu mais waroo leen jël ay instrument lu mel ni diine wala tarixa nga xam dafa sensible ngeen jël ko di ko dóor seen i kaw politicien seen i kaw mbokk politique wala koo xam ne da ngeen bokkut ak moom gis-gis ngeen jël ko c'est pas honnête opposé wala booy gëm dara da ngay ñeme soo amee adversaire nga jàkkaarloo moom ngeen dem débat d'idée wala ngeen débat ci leneen mais waroo jël instrument bu ñu naan tarixa wala nga jël instrument buñ boo xam dafa sensible jël ko dóor ci ko ci kaw doomu jàmbur buñ ko reyee wala ñu gaañ ko wala ñu toroxal ko tey nga toog socc say bët di ree tey noobul bii tey buñ ko reyoon wala otom bi ñu taal muy nekk jeune di taalibe sëñ Touba dëkk biir Touba même bu defee erreur ci biir communication am war nañ ko woo taaj ko yedd ko waaye ñu jël vocal boo xam ne waxu ko waxaanu ko wax ci ay kàddu yu tegginewul jël photo taf ko ci kawam bu du woon tey surtout Serigne Touba boobu ñëwoon wallu ko Baye Fall yi dinañ ko rey
kon nag gars yi nañu honnête ñu bàyyi tuumaalante bi bàyyi diabolisante bi loolu teewul nguur gu fi war a jóge dina fi jóge nguur yàlla moom moo ko moom képp koo mën a toroxal wala nga saaga ko wala nga jiñ ko lu bon ba teg ne da nga ko daaneel wala nga dindi ko ci xolu sénégalais yàlla da koy gën di yëkkati man nag damay wax en connaissance de cause li dal Ousmane Sonko dal na ma dal na ñeneen ak ñeneen am na ñu mu dal ñoo xam ne fa lañ jaaree faatu fa lañ jaaree seen mbir yàqu te ay nit képp ñoo leen bañ xamuñu nu ñu leen di def ñu jël sëriñ si dóor leen seen kaw kon gars yi loolu laa amoon tey lu ma leen di wax ku am ñaari junni yoo may ko ku la neex mais soo bëggee dégg-dëgg jàppal C'est le bon TV One Ellis jaajëf